yaa kay soteex si yaa ngi laaj aaya bi di wax ne wa min annaasi man yacbudu llaha ala xarf fa in asaabahu xayrun itma anna bi wa in asaabatum fitna inqalaba ala wajhi xasira dunya wal axira dalika huwa alxusraanu almubin. Bismillah. ne am na ñoo xam ne seenu jaamu yàlla ak seenu buut yàlla dañ koy teg ci seen mbiri àdduna rek saa yu duggee ci mbaax di ko respecté di ko topp di topp yàlla dëgg dëgg topp yëg ne seeni mbir seeni situation mi ngi tax ni seen àdduna ngi jag ñu sax ca loola waaye bu ñu ko defee ab diir baaxul rek ñu wane waat ginnaaw. alxuraan ne nag zaalika huwal xusraanul mubiin loolu mooy dëgg-dëgg perte. loolu mi ngi wàcc ci ay nit ñi xam dañ daan gàddaay dañuy buñ gàddaayee ñëw fekk si yonent bi Madina dugg ci lislaam xool seeni mbir bu seeni buntu wërsëg tàmbalee ubbeeku seeni mbir di jag ñu sax ca lislaam bi ba mel ni ñu dëggal waaye saa yoo xamee nag dañoo dugg ci lislaam tàmbali mu mett rek ñu murtada delluwaat ginnaaw. loolu wa mina naasi man ya'budu llaha ala xarf yaani ala shakkin fa in asaabahu xayrun itma'anna bi mooy fekkee daal seeni buntu wërsëg yaatu na seeni mbir am seeni mbir tàmbali jag daal ñu tàmbali xiis daal itma'anna bi ñu sax ca diine joojee ñu ne sax ca jaamu yàlla ga. waaye wa in asaabatum fitna buñ duggee rek yàlla nattu leen ay xat-xati dund ak yu mel noonu gaar leen rek inqalaba ala wajhi mu dellu ci lam nekkoon daane xasira dunya wal axira kooku perte na ci adduna perte na ci àlaxira daalika huwal xusraanu te perte àlaxira mooy dëgg-dëgg perte. loolu nag ak a yaatu fi mooy li wax ni xanaa nag boo tegee jàllee aay bi yaa doon la man daru aqlu min nafi la bi sal la bi sa xasir yooyu mu ca teg moo lay wan ne aay boo ci tii jullit boo ci ibaada googu mooy tarkul kufri tarkul kufri wa shirk wa duxuli fil islam la jublu waaye du tee nag mën nga sukkandiku ci zaahiru alfaas yi teg ca loo ko ci yu baree bari mooy nit ñi nga xam ne seen dañ naan may depuis nangami at a ngi may góorgóor ci njub di sellal te dara duxut déet loolu ëpp naa wax da ngay dégg ñu koy wax sax man maa ngi sax jaamu yàlla bàyyi maa ngi julli maa ngi woor maa ngi def naa maa ngi def naa sax gis naa ne dara doxagut na déet ëpp naa def même jege seen ñu koy jëfandikoo turu yàlla sax yor turu yàlla waxee yàlla nga ci war a dàkk lu mel ay istixfaar wala ay tasbiix wala ay doge alxuraan nga jël ko di ko def nga xam ne yàlla nga ci war a dàkk ak ngërëmam waaye nga góorgóor di sellal def bi fisal nga wàcce kaamil rek weddu naa nga mi salaatu ala nabi naa nga mi junni istixfaar naa nga mi junni naam bu dara doxut nga teg ko fa jimaat ci leneen dana xaw a niroog waa aaya bi loolu de moo tax daal jaam saa yu jaamu yàlla na ca dàkk rek ridallahi tabaraka wa taala waaw wa ridwaan min allahi akbar de ngërëm lu bàyyi ko ci yàlla moo gën a màgg lépp lu mu doon ci àdduna kon nit ki lépp lu muy def te muy mën a wute yàlla buy dugg ci diine bu duggee ci diine buy topp yàlla buy moytar yàlla na cay dàkk ngërëm yàlla rek àdduna bi nag moom bu yàlla dogal mu jagaale baax na bu jëgu tamit nga xam ne yaa ngay dàkk lu jagal sa ëllëg rek loolu daal mooy solo si waaye daal def lenn ci jaamu yàlla goo xam ne sa àdduna nga cay dàkk rek bu jagee nga sax te bu jëgul nga bàyyi loolu dem ci leneen dana xaw a ñëw aay bi lool donte nag aay bi moom loolu dama ko ngir waaraate ak nasiha rek waaye aay bi moom li ko tax a jóg mooy yéefar yi nga xamee ne buñ jébbee seen kufru shirk ga nekk dugg ci lislaam mu tane ñu sax ci bëtal ñu delluwaat ginnaaw ñooñu la alxuraan ne zaalika huwal xusraanul mubiin xasira dunya wal aaxira zaalika huwal xusraanul mubiin wallahu taala a'lam bis-sawaab